Cheikh Ibrahima Niass da leen fekk ngeen bëgg Cheikhu Tidiane ba jeex ci tàkk bi ngeen jëflanteeg Baye jeex ngeen ba ñëpp xam ne ci Baye ngeen jeex mais yàqalu leen seen bëgg waajur yàqalu leen seen bëgg yonentu yàlla Muhammad bu ko dollil wàññiwu ko yàqalu leen bëgg gi ngeen bëgg Cheikhu Tidiane bu ko dollil wàññiwu ko loolu mooy ndox mu leer mi nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima Niass di séddale moo tax nag kon bu yeboo ñun ñëpp ñu xam ne ñëw gi ñu ñëw ci Cheikhu Tidiane yi wala ñëw gi ñu ñëw ci Baye dégg nga Cheikhu Tidiane ñu nangu la tax mu boole ñoo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yonentu yàlla Muhammad moo ñu nangul moo tax ñu mën a dajeek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax nag loolu laa leen doon bégalee di leen wax ne ñu ngi ci yoon wi bu ñu wàcc ba pencam yàlla maa ngi wax ne Tidiane yi ak ñi dul Tidiane nañu xam ne sëriñ duñ ko toppee xaritoo sëriñ duñ ko toppee ay sentiment taalibeeg sëriñ ay sentiment séquñ ko diplomatie séquñ ko Cheikh Ibrahima Niass wax na wa inni la atasanna'u bil muridi man sama taalibe du ma dox ak moom diplomatie ay xaqaa'iq rek moo ñu boole jeex na ay xaqaa'iq rek a ñu boole leneen boole wuñu moo tax nag kon ñu xam ne ñun atteindre nañ suñ objectif ba ñu àndeek Cheikh Ibrahima Niass atteindre nañ suñ objectif ci islam ndax islam dafa jàngale ne na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale yàlla nee na dinaa jéggale bàkkaar yëpp am des bàkkaaru bokkaale billahi imam bi la jiite biñ tëralee néew bi sax looloo ngi si boppam ba dégg te leeru ko sëriñ si ngeen di gis si télé yi maa leen ko wax billahi looloo ngi seen bopp yi ku mu leer na génn wax maa leen ko wax te ku seen xel daj rek moom laay waxal ku seen xel daj rek mu ngi ci biir ma baqa bihamdulillahi min ahli asrina ilmun nastafidu minhu innama nanduru fi kalaami gayrina li na'lama ma manna allahu alayhim dunahu fawqa maqamihim gis nga jëye yi sëriñ si di def ci Sénégal nii ñàkk a xam yàlla la ñàkk a yor li xale yi di ut ci ñoom la problème bi yëpp loolu la fut yi rëy yi ñuy def yëpp parce que doomi aadama wax naa leen démb kenn du ko redressé bàyyi ma la ñuy redressé bàyyi ma la ñuy redressé waaye doomi aadama da nga koy déclenché doomi aadama dañ koy réactiver doomi aadama da nga koy tarbiya bëgg koo déclenché bëgg kaa réactiver loolu système bi lañ tuddee ak tarbiya mooy tarbiya moo tax ma leen doon wax ne leen il faut nit ñi dañuy jéem te mënuñu loolu la Ibou Diouf doon wax naan xaw ma ku mënut te ne xaw ma mënul wax ne baleen ko da ngeen koy ba gaa yi mënuñ te billahi duñ leen wax ne mënuñ da nga leen di baax te wallahi Cheikh Ibrahima Niass a ngi informé ndaw ñi Baye ngi informé ndaw ñi lan la ñuy doyee sëriñ lan la ñuy doyee tariqa du dara lu dul sayrul muxattata Junayd di loolu la wax moom moo njëkk a samp tariqa moom moo ko définir ñu ne ko Junayd di lan mooy tariqa mu ne sayrul muxattata min as-salikina ila allahi bisalikina ila allahi tabaraka wa taala ma aqat il manazili wa taraqi fi l maqamati bi mujahadati nafs nag kon bi mu ne bi mujahadati nafs si lañ xam ne kon mooy jihad gu mag gi yonentu yàlla Muhammad doon wax naan jóge nañ ci jihad gu ndaw gi ñu ngi dem ci jihad gu mag gi ñu ne ko yonentu bi jihad gu mag gi mooy lan mu ne mooy xeex ak sa bakkan moo tax buñ ne tariqa yoon wuñ balisel ñi jëm ci yàlla la yoon wi nag dafa am dog ay wàccuwaay ak yëg ay passerelle moom mooy système de vie bi nga xamante ne moom ngay mën a ci biir tariqa bu fekkee ne taalibe la fan la lay yóbbu nag dégg nga noo koy defee nag doole jan ngay liggéeyee loolu yan paa ngay dimbali ko sa bopp pour jaar mu ne jihaadu nafs wa kasratil azkaari ak bëri looy tudd yàlla wa nawafilil ay xayraati ak ay yiw wu bëri yooyu tegale pour jot sa borom ci sa bopp ba pare Junayd di indi aaya ak hadis dëggalee ko ko wa anna law istaqaamu ala tariqi la asqaynaahum ma an gadaqan ba pare mu ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati dégg nga mu ne képp ku sos sunna goo xamante ne sunna su baax la da nga aw yu yàkkala si topp ba yawm alqiyama ñaari wax yooyu la dëgëree tariqa ci boppam nag yoon la sama mbokk tukulóor yi boo waxee ñu ne a jëtti laawal tiijaan ye a jëtti laawal kay da nga war a àgg a jëtti laawal it tiijaan ye waaw
wala yettaade noonu lañ koy wax foddaa ko yettaade dox nga te àggoo kon a yettaade laawol kay wala boog ki nga àndal ci laawol yi moo xamul yoon wi parce que tariqa tijaani la yoonu tijaan nga jël ku jël yoon da nga war a àgg léegi nan ngeen di jëlee yoonu tijaan te àggoo leen nan naasiril xaq bil xaqi xanaa xamoon salaatul fatiha mooy sa jëmm ji ndax jëmmi doomi aadama ci boppam mooy alfatihil xaatimi naasiril haadi wax naa leen ko keroog ne jëmmi doomi aadama ci boppam mooy alfatih lima ughliqa ki ci gën a mag lañ tuddee Cheikh Tidiane ki ci gën a magaat ñu tuddee ko Muhammadu Rasulullah ci jamono bu nekk ki sa gën a mat moom mooy takk garaat bi waaye doomi aadama ci boppam mooy fatihil xaatimi naasiril haadi waaye ki ci gën a mag nag moom mooy moom garaat boobu xaw ma déggoo li ngeen di wax moo tax ma ne leen nit caabi la nit caabi la caabi nag lan lañ koy doyee tijji baa mu tëj la léegoo nga dajeeg doomi aadama gu la tëj léegoo nga dajeeg ku la tijji bàyyi ñu si nag caabi buy tijji la Cheikh Tidiane nag caabi buy tijji la waaye du caabi buy tëj Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam caabi buy tijji la waaye du caabi buy tëj moo tax nit caabi la nit wax naa leen ko démb mooy alfatihatul kitab moom mooy ubbi téere bi ndax téere bi mën naa ne mooy notice adduna bi jàppale ne benn appareil bu yàlla defar la appareil bu la tubaab bi jaay dalay wax li ci nekk dugal la notice si biir alquranul karim mooy notice adduna bi notice boobu kenn mënu leen koy firil ku dul muhammad rasulullah moo tax jëmmi doomi aadama ci boppam mooy jëmmi fatiha ndax doomi aadama juróomi 5 organes de sens la nga dolli ci alqudratu wal irada bi muy 7 yooyu nag ci boppam mooy fatiha kon yow yaay ubbi kaw moo tax yàlla wax ne la dama laa yónni kaw suuf li tastamarakum dama laa yónni kaw suuf pour nga tijji ko moo tax doomi aadama xool garab gis na brodé ak mbasé sa ngi si gis ne chaise ak table ngi ci gis ne rideau ngi si gis ne dégg nga tapé ngi ci gis ne dàll ngi ci mu tijji ko génne loolu yëpp jëriñoo ko doomi aadama moo xool suuf xool ko ndax mooy markazil fuhumi wal maani mu xool suuf ba ci yàgg xam ne pétrole weñ zircon lépp a ngi ci biir waaye suuf waxul ak moom su fekkee ne détecteur rek radar yi ngeen may wax détecteur rek ragal avant moo am suuf nit a nga doon jël la gën a xóot ci moom di ko jëriñoo waaw doomi aadama moo ubbi jaww ji suñ portable yëpp connexion baa ngi ci jaww ji doomi aadama moo ko xool ubbi ko ndax mooy markazil fuhumi wal maani dégg nga doomi aadama moo tijji géej gi courant baa ngi ci biir géej gi lu tax nga plongé te lakku la lu tax nga plongé te maasu la moom moo ko rocc ci biir géej gi def ko buy courant nga koy jëriñoo courant baa ngi ci jaww ji mu ngi ci jant bi lu tax bi mu wàccee lakkuñu doomi aadama moo ko traité génne ko kon mooy annas alfatihil xaatimi nasiril haati doomi aadama boobu nag ci boppam dégg nga ki ci gën a mat mooy muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah boobu di boppam moo tax ñu yónni ko muy yërmande jaami yàlla yi ndax bu yërëmul jaami yàlla yi du leen mën a ubbee loolu noonu ci boppam moom la Cheikh Tidiane doon ci moom ñëw ne ku dul man ci man nga jëlee loolu noonu ci boppam ñaar yooyu lañ paqueté muy jëmmi Saalum Saalum ñaar ñooñu moo tax kuy wër bàyyi ci biir tariqa Tijaaniya dama lay wax ne moom mooy xalifatu Cheikh Tidiane kuy wër bàyyi ci islam dama lay wax ne moom mooy mujaddid nag ki koy def borom xam-xam la ci diine mujaddid mooy lan mooy kiy jël diine ji delloo ko coog na meloon ci jamono yonentu yàlla Muhammad te loolu xam-xam a koy def moo tax Baay Ñas loolu rek la doon wëree ci kawnu bi mu ne du ma am noppal mu fekk ñu ngi mooy sama borom billahi ku bàyyi dajal jóge kam kushifal xijaabu liman ataahu walaw lam yajri minhu lawul xitaabu kam nadabal ubaadu lima ilayhi min aliyain kaanat lahu intibaabu kam axya alquluba bu ayda mawtin kama bil gaysi qad taxyir turaabu waaw xam ngeen ne kon Cheikh Ibrahima Niass ñaata nit la defar te jàkkaarloo moom tëju leen kaso jéngu leen ay chaîne ba ñu dee say loxo ngay jéggalu loolu yëpp mooy tële mënoo doomi aadama kenn du ko tëj doomi aadama boo koy yar dóor bokku ci doomi aadama boo koy yar jéng bokku ci amul benn yonent bu mës a ñëw ci kaw suuf di jéng nit ñi amul benn yonent bu ñëw ci kaw suuf di jéng nit ñi xam nga yonent lan doon seq ak nit ñi kaddu rek waaw kaddu rek amul benn yonent bu utiliser violence duñu violer sa dara
ndax lan yërmande yàlla gi nekk ci ñoom xam nañ ne mën nañ laa jotte duñ la dóor waaye ci kaw ndigal amul benn wulu yàlla boo xamante ne liggéey na ci kaw suuf liggéeyam bare muy tëj ko dóoraate tëj ko dóoraate dafay tegtal nit ñi ne li nga oo ci nit ñi bañ wuyu la newut ci yow nga utiliser force wala rapport de force sa diggante ak ñoom loolu yëpp tële la gars yi dañoo tële de sëriñ bi gars yi dañoo tële moo tax dama leen di wax ne boo leen di jox seen bopp wallahi góorgóorlu leen ndax nit ki boppam rek la soxla bi ngay jënd lal bug see tëdd da ngaa bëgg a jot sa bopp tax nga jënd lal jot sa bopp boo tax nga bëgg a jënd lal jëndoo ko lal pour lal bi dafa nooy duubul lii la dégg nga épaisseur mat la nangam loolu yëpp bu pare looy doyee lal bi pour jot sa bopp al insanu yuridu nafsa bi ngay jënd kër defar ko bu rafet lool mu confort dégg nga mu baax adopté ak sa dund pour lan la pour jot sa bopp tax ngay jënd kër gi pour jot sa bopp dégg nga bi ngay togg di lekk pour lan pour jot sa bopp al insanu yuridu nafsa bi ngay ut sëriñ tamit pour jot sa bopp boo utee sëriñ te jotoo sa bopp looy doyee sëriñ bi sëriñ bi nga koy ut pour jot sa bopp nga sëriñ bu jotul boppam nan la lay joxee sa bopp sëriñ boo xam ne jotul boppam li mu xam yëpp utiliser na ko te jotul boppam yow nan la lay mën a joxee sa bopp jërëjëf Baye. fi mu ne wulu yàlla boo dem ay conditions la lay tëralal Cheikh Ibrahima Niass boo ñëwee mu ne quand tu veux où tu veux comme tu veux la nuridu minkum jazaan wala shukuran bal agri an takunu lillahi soxlawuma ci yéen jërëjëfee Baye soxlawuma ci yéen ngeen may bayal baa di ma jox man li ma bëgg mooy yàlla ji ma def ci yéen ma séet leen ngeen koy développé Baye dem na ba dajeeg ba wax taalibe yi bés ne taalibe bi ma gën a bégal mooy kan mooy taalibe boo xamee daje na ak njabootam fameem ñu wax ma ci moom jikkoy diine wala jikko ju kawe bu boobaa taalibe jox na ma addee boobu ma kenn joxul Cheikh Ibrahima Niass daf ñoo libéré Cheikh Ibrahima Niass daf ñoo jox suñ bopp jox gim ñu jox suñ bopp nag dafa tax société bi mën ñoo jëriñoo dafa tax ñu ma jamono ji mën ñoo jëriñoo dafa tax suñ ndey ak suñ baay yi mën ñoo jëriñoo daf ñoo yóbbu ñu doon ay doomi aadama yu fondamental yu rationnel moo tax nag kon xam-xam loolu lañ koy doyee moo tax dama leen di wax ne man bi gën a tuuti sax ci njabootu Cheikh Ibrahima Niass soxlawu ma juddu kenn soxlawu ma famille kenn soxlawu ma alalu kenn soxlawu ma jërëjëfu kenn rawatina ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran kon Baye ci maqaama boobu la taxoon doon wax jooju moo tax kon nañu góorgóorlu Sénégal tey jaaxle nañ boo ne sëriñ ñu ne bëgg lu yomb li nga ne politicien ñu ne fenkat yi waa kon jeunesse bi fan la ñuy taxaw te seen dund mun ta ñàkk ñaar ñooñu ñaari pouvoir yooyu ñooy séq ndaw li pour mu mën a atteindre objectif am muy sëriñ dégg nga ak politicien Sénégal yëpp boo ne politicien ñu ne fenkat yi waaw boo leen politicien ñu ne fenkat yi ba jeunesse bi yëpp découragé nañ ci ñoom te ñu voté leen ay milliards jox leen ko milliards yooyu ñu jàng luñ ñu ko tegalee foo xam ne dana dellusiwaat si ñun kon mënuñoo tàggoog ñoom lu ñuy def te yàlla ne dund gu àndul ak diine baaxut Mahatma Gandhi wax na ko nee na dund gu àndul ak diine dafay mel ni gaal gu amul gouvernail te gaal gu amul gouvernail dafay mel ni réew mu amul constitution kon jëye gi muy nar a def nit ku amul diine xaar ko jëye gu ëpp googu xam nga comprendre ngeen moo tax nag képp ku oote ci diine te du diine